Assalamualaikum Gambia, Assalamualaikum Jaspera. Mana FC Bay Happy Jiggy Jiggy Bay. Sope Mary Anandrosi Pai, nak sinong lay tatani. My Captain Lu Jiggy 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 AMC Bay Anandro Program Bay Bini Oye Woneko. Woneko Program Bay Sla Bini Khabri Tay Mungin Dao Blog TV Trisi Gambia Blog TV Nyo Idi Woneko. Woneko Ambiance La Pakarini Wone Music Fetch Mi Gambia Senegal Gimbah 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 Mbah Harlem Ma Sponsor Invited Nak Nyo Ndi Kharnir Nyo jappale ñu doole ñu ci programme bi man la MC Mbaye xam ngeen luma leen may dara te lu ngeen ma may rek ma fana noko suma jéggi suma xalé paral acci la ñu lumbal wolé ko